seetaan loolu da ngay abonné ci seen Nairobi l'international kontaan nga bu baax. na prosto ci Ziguinchor non ñun loolu la ñuy ñaan mu toogal Ziguinchor ci seenu Nairobi dañuy ñoo dem li ñaan ci seenu Nairobi l'international like waxoon naa leen que dara du leen échappé dara du leen échappé. Likez, partagez s'il vous plaît. Direction Lindan. Voilà gars yi ñoo ko gisandoo nee na leen like abonné partagé dara du leen raw fu mu jëm sama koñ la direction liñ naan ci seen Nairobi l'inter like partagé s'il vous plaît. donc yaay Nairobi waaw léegi c'est plus mais ban ma isane voilà les gars sur la scène de Nairobi l'international on est à Ziguinchor buntu kër Sonko. Voilà le coordinateur Mafia Kachi Kachi moom ngeen di seen voilà les gars likez partagez kor bi dafa war a yëg drapeau bi quoi. Vive Sonko. likez direction Lindan direction Grand Dakar direction HLM këru Sonko ci yaayam ku ko bëgg a seetaan da ngeen likez Nairobi na pour vous Kordi combat ngeen dig sax am nijaay so s'il vous plaît 1000 likes s'il vous plaît 1000 likes pour Nairobi s'il vous plaît 1000 voilà gars yi dañuy dem voilà donc on fait Kazaktu big up à vous salaamaaleykum ñu ak Sokana waaw ñu ak ñi ak Sokana Sonko nee na day ñibbi waaw Sonko nee na day ñibbi ñun dañuy wax suñu mbokku patriote yi nekk fële biir Dakar surtout Sokana depuis parcelle ñuy wax ak moom président bu ñëwee comme tam liggéey bu muy def rek moom lañu soxla moom la ñu baal lépp moom la ñu baal lépp waaw moom la ñu baal lépp. voilà léegi woon li nga xam ni kenn du ko gis fa ne ci ginnaaw voilà pro est là le pro est sorti encore de nouveau